TV télé askan wi nañ leen ko ñaanal ndax sunu njëriñ la. أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على نبي الكريم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم مبارك الابتداء ميمون الانتهاء أو نك يا معيد وبك نستعين mbokk yi ñu ngi seetaan ci seen chaîne bu mag bi di Alboucheyri TV ñu ngi ñëwaat yéen ci seen émission ganu nabi tey seen émission ganu nabi mu ngi dalal koo xam ne fii ci Saloum fii ci ëttu Serigne Mouhamadul Bachir Kounta mooy woykat bu mag muy El Hadj Djiby Gueye dëkk Sikilo fa tabarakallahu bëgg Serigne Bachir tey nag moom mooy sunu ganu nabi mbokk yi ñu ngi leen nuyu di leen ziar di nuyu xalifa généraux yëpp di ko njëkkee ak Cheikh Mouhamadoul Makhtar Kounta borom Ndiassane waaye di nuyu tamit Serigne Mountakha Mbacké Touba di nuyu Serigne Mbaye Sy Mansour Tivaouane di nuyu Cheikh Mahi Niass Medina Baye Kaolack di nuyu Cheikh Diat Maymouna Niass Léona Niassène di nuyu waa Omarienne di nuyu waa Laayeen waaye mbokk yi di nuyu waa jàngu bi ñi nga xam ne dañoo feebar yal na yàlla wéral leen ñi nga xam ne caabi leen féetee ginnaaw yal na yàlla féexal leen ba lu ñu nekkoon ñu jóge ci xat-xat yi mbokk yi ñu ngi ñëw commencé ak seen émission ganu nabi tey ñu ngi dalal El Hadj Djiby Gueye le nabien bu mag bi dëkk fii ci Saloum nekk jànkatu xaadir bu mag waaye kër bu nekk nag su fa duggee rek nga ne Djiby Gueye fii la aay kon dañ koy jox suñu micro mu nuyoog yéen Djiby Gueye salaamaaleykum wa rahmatullah. La ilaha illallah yàlla la ilaha illallah subhanallah alhamdulillah la ilaha illallah la ilaha illallah subhanallah alhamdulillah yàlla la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah subhanallah alhamdulillah yàlla la ilaha illallah la ilaha illallah yàlla la ilaha illallah la ilaha illallah wa'ul bayti wotena yàlla la ilaha illallah. ndeysaan macha allah mbokk yi yéen a ko déggandoo gis ngeen li nga xam ne moom la El Hadj Djiby Gueye nuyoo fa tabarakallahu nuyoo bi nga xam ne am na solo lool macha allah muy hymne national bu waa kër Cheikh bu Mouhamed Kounta di borom Ndiassane subhanallah nga xam ne Cheikh Sidi Lamine borom étage bi moo ñu ko joxoon gis ngeen ni mu ñu nuyoo waaye dañ koy jox micro ba tey rek Djiby lan ngay nuyoo waa nan ngay commencé seen nuyoo ak waa Alboucheyri TV ci ay kàddu. asalaamaaleykum. yëkkati sa baat. asalaamaaleykum wa rahmatullah. ñoo ngi leen di ziare bu baax. di kontaane télé bi. Alboucheyri TV. Serif Abdourahmane Kounta ñoo ngi lay ziare bu baax. waaye di la jox sa wàccuwaay di nuyu kilifa gi Serigne Mouhamadou Bachir Kounta. di nuyu mboolem nabi yu nekk Kaffrine. mboolem nabi yi wër Louga lépp ñoo ngi lay ziare bu baax. di gërëm suñu ñaari waajur di leen ñaanal jàmm waaye di am kontaan bu baax nag ci télé bi di ko ñaan di leen ñaanal yàlla da nga ko yàlla yokk amiin barki yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba fu ñu dem rek fekk ko fa barki yonent yàlla sallallahu alayhi wa sallam bu baax ci dalal macha allah sëñ Djiby duñu la bàyyi sëñ Djiby ak Serigne Bachir Djiby Gueye ñu gis ni bëgg nga sëñ bi sëñ Bachir ba ñëpp dañuy tàggatale Djiby mu sëñ Bachir loolu ñu mën a wax ci sëñ Bachir sa diggante ak moom. macha allah loolu moom sama ci laajee daf may sawarloo Serigne Bachir kenn duma ko tuddal sax sama nga gis te gisoo sama bëñ loolu yaakaar naa ne ñu ma xam ñoo xam ne parce que ci yàlla lañ ànd ak it ndax yàlla rek laa doon xañ ci moom parce que ba keroog bi ma ko njëkkee gis am yëg-yëg gu fort ci suma diggante ak moom dem tëdd di ko gént it yàlla di ma woon ay kiraamaam ba benn bis ma jugee Sikilo fu ma dëkk dox digi bëccëg est-ce que dox sama tànk yi 2 heures ñëw Louga waxtaan ak moom jébbal ko it sama bopp keroog laa ne ko aslamtu nafsi mu jox ma it wér de xaadir yaakaar naa ne si ñu jox wér de xaadir bokk naa ci ñu njëkk jox wér de xaadir ci xale yi ma di ko doxal ba léegi nii muy lewet
waaye muy ku maandu muy ku tabe it di ku baax ba su may wax ci moom awma sago ci moom ndax mbaaxam ak tabeem ak bëgg doomu aadama waaye ni ma bëggee noonu la bëggee nit noonu la mel ci kilifa diine yëpp foo dem ni ak mbaaxam dong la ñuy wax te muy borom xam-xam nag di wàllu yu yàlla ñëpp nangu ñëpp ko nangu noonu moom laa gis kilifa goo xam ne moom ñëpp ko nangu noonu sëriñ bi macha allah sëñ Jibi mbokk yi ngeen baal ñu yéen ñu suivre ba tey ñu ngi ànd ak yéen seen chaîne bu màgg bi di Alfayda TV ñu ngi dalal suñu nabiyen bu màgg bi di El Hadj Djibi Gueye sëñ Jibi sa diggante ak sëñ Bachir wax nga waaye keroog bi ngay jël am xaal boobu ba dox digg naaj bu tàng ñëw ci moom ndax xaal boobu mooy dox ci yow ba tey. wallaahi xaal boobu mooy dox ci man wala xaal bu ko raw sax fi nekk jàkkaarloog moom jàkkaarloog jëmmi sëriñ day def ci man loo xamante ni daanaka bu ñu toogee jotaay sax nit ñi dañ ne moom bu toogee dañ may bëgg a jox kàddu waaye du ma ko nangu mukk daanaka du may nangu sax di wax ci jàkkaarloog moom kàddu di wax xanaa taxaw di ko tag te bokk naa ci taalibe yu njëkk a taxaw di woy Serigne Bassirou fii si di wër na ko am na noo ko wéyee woon nan la waat sax la ilaha illallah sayyiduna rasulullah yow Serigne Bassirou noo ngi lay siyaare la ilaha illallah sayyiduna rasulullah ay naaru kunta si noo ngi lay siyaare ay Serigne Bassirou su may dox ba weet man turam lay doxantoo ngir turam damay aar barkeb Serigne kon jërëjëf Serigne Bachir naaru kunta si su may dox ba mer man tudd turam damay giif barkeem ba moo may aar moom Serigne Bassirou saa yoo mere ma tuddal la ko de ay Serigne Bassirou maa ngi ñaan sa barke yàlla baat bi siiw lool ndeysaan ci réew mi ak bitim réew moom Serigne Bassirou allahu akbar macha allah mbokk yi ñoo ko déggandoo nee na bu mere nee na turu sëñ Bachir moo koy gunge ci mer googu bu ko tuddee rek mu daal di giif loolu mbëggeel ak cofeel moo koy woon si diggante taalibe ak sëriñ fa tabarakallahu Jibi bi la woy am na woy boo woy Seydina Muhammad woy bi neex la ñëwal ñu ci macha allah tey yaay ganu nabi borom ngàllu yu rëy yaa nga reere Medina yoneen ba jar na jooy anta la ilaha illa borom ngàllu yu rëy yaa nga reere Medina yoneen ba jar na jooy anta la ilaha ilala ya rasulullah borom dal yu rëy yaa nga reere Medina anta la ilaha ilala mami Serigne Bassirou nga reere Medina mami Serigne Abdourahmane Kunta borom Alfayda TV Serigne Abdourahmane Kunta sama may Rasulullah Kunta Sidi Maxdar sama may Muhammadu Rasulullah borom bis bi borom guddi gi kuy sama am Rasulullah li na tiitar sa baay Serigne Bassirou Abdourahmane borom bu seyfi yow lambatu woo door a def bay Serigne Bassirou mooy sa baay Abdourahmane lambatu woo door a def Abdourahmane yow da nga xam door a def xoolal ma bu seyfi TV borom leer yaa nga noonu bu seyfi TV borom jaasi ja sama may Abdourahmane bu seyfi mooy borom jaasi ji da bay tibbeela Abdourahmane Kunta Sidi Maxtaar yaay sapeur pompier ñëpp lu ko tuddee Kunta Sidi Maxtaar macha allah mbokk yi ñi seetaan ci Alfayda TV macha allah fa tabarakallah xam naa ne nag yéen mbokki auditeurs téléspectatrices yi ak téléspectateurs yi xam naa tey bëgg ngeen ndax fa tabarakallah dañoo am gan goo xam ne dafa am wasila waaye ak gan goo xam ne wasilaam daf ko xiitin sallallahu alayhi wa sallam waaye seen Jibi man xam naa Badar yaa fa daan boobu daf may daaneel est-ce que ya rasulillah
man de gëm naa Badar yaa fada ndeysaan la ilaha illallah Rasulullah man de gëm naa Badar yaa fada man de gëm naa Badar moo fada gëm naa Badar yaa fada ya Rasulillah Badar yaa fada gëm naa Badar yaa fada Mami Basiro Badar yaa fada gëm naa Badar yaa fada Bayu Abdurrahman Badar moo fada gëm naa Badar yaa fada ya Rasulillah Badar yaa fada ya Rasulillah Badar moo fada la ilaha illallah Rasulillah man de gëm naa Badar yaa fada man de gëm naa ne Badar yaa fanaan xam naa Badar yaa fada bayu Fatima Badar moo fanaan gëm naa Badar yaa fada la ilaha loo xam ci ñoo xam ne dañuy ngañ yéen sallallahu alayhi wa sallam wala tuutal alquran xam ne jamono ji li nga xam ne mooy xew mooy am benn waa ju jóg fële ne moom daal sëriñam moo gën alquran lu ko dalee Baqara ba Naas ba jibi yow waxool daal sëñ Bass moo gën subhanallah allahu akbar looy xam ci waa jooju kooku de maa ngi koy seetaan maa ngi koy bàyyi xel waaye xam naa ne ku réer la ndax réer dañoo foog ne nit yi àdduna yi comme ni ñooy réer waaye nit dana jiite mbooloo ba nag réer réeraale mbooloo moom jiite lépp ndax soo déggee ñi ngi wax ne ëllëg nit ki dana ànd ak mbooloo moom jiite woon ba mat leen ànd ak ñoom ba biir safara danañ ci yàlla mujjal amiin yaa rabbi yaakaar naa ne alxuraan bi nga xam ne yàlla moo ko tëgg jaarale ko ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nit du ko laal sax nit du ko laal nderewul ndax da ngaa njàpp est-ce que kon kooku yaakaar naa ne warta gën dara gën ko ci àddina est-ce que bu ma laaj yonent bi nga xam ne yàlla ngi naan ko wa maa arsalnaaka illaa kaafatan linnaas wa maa arsalnaaka illaa rahmatan lil aalamiin wallaahi wa innaka la alaa xuluqin aziim wallaahi laqad zaata man yaati kama kooku ku koy tëkkale ak ni mu mel est-ce que ak réer weesuwul loolu dëgg la dafa réer mër est-ce que te ñëpp a ngi koy tontu ay xale yu ndaw yu bëri mu xam-xam sax ñu koy est-ce que kon daal mbokk yi message baa ngi noonu bi nga xam ne suñu ganu tey ban morceau nga ñuy may ñu tàggatoo ak moom la ilaha illallah la ilaha illallah amana rasulullah est-ce que la ilaha illallah ndeysaan la ilaha illallah la ilaha illallah amana rasulullah la ilaha illallah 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 Ouzeybu TV woote na la ilaha illallah la ilaha illallah télé askan wi woote na la ilaha illallah télé askan wi woote na Ouzeybu TV woote na la ilaha illallah dikki leen ñu seetaan Ouzeybu TV woote na dikki leen ñu seetaan Ouzeybu TV woote na télé askan wi woote na Abdourahman yonent bi mooy sama Ouzeybu TV woote na bëtam jaasi ji mooy sama Ouzeybu TV woote na Abdourahman wàcc nga wàccaleel xaadir ya la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah jibi daa mel ni suñu technicien mu ngi signalé temps bu ñu mayoon jot temps bi ñu tërale woon ci ay waxtu jot na kon fa tabarakallah sa kàddu yi ñu jëre alhamdulillah di ñaan yàlla télé bi yàlla na ko sama borom bi yokk amiin yaa rabbi yokkale mbooleem rek ku si jàpp amiin yaa rabbi ba mu toll fii amiin Abdourahmane kontaan nañ alhamdulilah asalaamaaleykum waaleykum salaam macha allah mbokk yi seen ganu tey moo doon El Hadji Djiby Gueye fa tabarakallah ñu koy sant bu baax di ko gërëm ci nangu wuy si bu ñu nangu wuy si ganul nabi kon mbokk yi seen Alboucheyri TV tey lii leen indiloon
di leen sant baax di leen gërëm xaqa xadu yu miqdaari azim wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.